أيها السادة والسيدات السلام عليكم ورحمة الله. kon tey ñi continuer naxul waadix waaw tey nag li ñu war a gis mooy jazmul fi'lil mudaari maanaam fi'lul mudaari ay maskam si lañ nekk di jàngat moom na danañ koy mas fatxa comme nuñ passé waaye tey kañ lañ koy mas sukun mas ka nekk bi al amthila mu ne lam yaxfaz mokkalul muhammad darsahu leçon yaa ngi dégg lam yanqati daggul nuzulul matari wàccuk taw gi maanaam taw bi arrêté wu lam yaqbid jàppul ahadun kenn ala lissi ci sàcc bi gis ngeen laa taakul bu lekk wa anta shabaanun te fekk yow yaa ngi suur shabaan mooy suur laa tukthir bil baril min ad-daxiki ci ree kon fal yadxaku qalilan laa tusri bul gaawantu fi sayri ci dox ndànku mu continuer ci beneen catégorie pare na ci catégorie bi mais kon dee leen xoolaale fi'il mudaari yi nekk fii si phrase yi lam yaxfaz yanqati yaqbid taakul tukthir tusri ngeen observé in taftax soo ubbee nawafidal xujrati falanteeri néeg bi de yatajaddadu dana bees hawaa'uha ngalawam wala eeram in tajlis boo toogee fi majral hawaa'i ci yoonu air bi maanaam fu air bi war a jaar quoi majra tamrod danga feebar in yusaafir bu tukkee axuuka sa frère wala sa mbokk ko bokkal yaay waaw frère daal tusaafir di nga tukki maaxu ànd ak moom kon frère mooy ko bokk ak yaay rek muy sa mag wala sa rek kon gis nañ condition fii soo defee lii danga lee soo defee lii dinga laa gis ngeen in tajlis tamrod in taftax yatajaddad in yusaafir tusaafir condition boobu jàll na albaxth mu ne yastamil dina lamboo kullu misaal bu nekk min al amthilati sittatil ula ci juróom benn misaal yi njëkk yi mooy yëla ca kaw ala fi'lil mudaari ci fi'l mudaari boo xamante ni qablahu nekk na ca njëkkam la ko jiitu ahadul xarfayni lenn ci xaraf yi lam wa laa soit yéene gis ngeen ñetti njëkk yi lam la yeneen ni laa moo ngeen gis foofu waaye dulu dina tegtale al xarful awwal xaraf bu njëkk bi muy lam ala nafil fi'li ci dàq ak fi'l gi waaw fi zamanil maadi ci waxtu passé comme lam yaxfas mokkal ga passé na mokkalul lam yanqati ba muy wax lool daggul passé na lam yaqbid jàppul passé na dongi ne ala nafil fi'li ci dàquk fi'l gi maanaam ñàkk mu amam fi zamanil maadi ci waxtu passé wa yufiidu dana jëriñ na al xarfa thani xarafu ñaareel bi muy laa lan lay jëriñ moom nahyal muxaatib maanaam tere ki nga xam ne moom lay waxal anil fi'li ci jëf-jëf ji comme bu ne ko laa taakul da koy tere lekk gi bul baril laa tuksir bul baril da koy tere mu baril ay reetaan wala mu koy tere si gaawantu dégg nañ ida ta'ammalta boo seetloo wala boo observé axira kulli mudaari maanaam mujjug bépp mudaari masbuqun boo xam da ko jiitu bi ahdi hazaynil xarfayni ci lenn ci xaraf yi nii ñu wax muy lam wala laa fi hadil amsal ci misaal yi wa fi xayriha ak yeneen yu dul misaal yi sax ay lam yazhab demul ay wala laa tazhab bul dem wajataw da nga fekk majzuman di lu ñu jazm maanaam maas ko sukun comme yaxfaz gis ngeen qatia sukun la ñuy maas ñoom ñëpp lam kum kon fi'l mudaari bu ñëw après lam dañ lay maas sukun lakinnaka wante iza xasafta boo effacé hadal xarfa xaraf boobu rek wajatoo da nga fekk marfu'an comme buñ dinoon lam yaxfazu la ñuy wax waaw min zalika ci loolu nag nara la ñuy gis anna kullan ku si nekk min hadaynil xarfayn ci ñaari xaraf yi iza daxala bu duggee
alal mudaari ci mudaari jazama maas na sukun maanaam jazam na aaxirahu mujjam ga kon mujj ga lam ak laa fu ñu duggee ci mudaari ñu maas ko sukun mu ne wa ida taamalta boo seetloo al amthilata thalatha maanaam amsila yi yëre ñett al axira yu mujj yi muy in yooyu noonu ànd ak in taftax in tajlis in tusaafir in yusaafir waaw wajatta da nga fekk kullu misaal bu si nekk min ha ci ñoom mabdu an di commencé bil xarfi ci xaraf buñ naan in gis nga wa mustamilan te dafa am sax ala fi'layni ci ñaari fi'l mudaari'ayni yoo xam ne mudaari' la majzumayni yu ñu maas ka sukun maanaam ñaari fi'l mudaari yu ñu maas ka sukun comme taftax yatajaddad tajlis ak tamrud yusaafir tusaafir kon fi'l yooyu yëpp dañoo am ñaari fi'l mudaari yu ñu maas ka sukun muy ñett yu mujj yooyu xusulul awwali am ak bu njëkk gi minhuma ci ñoom ñaar shartun day nekk condition maanaam charte fii xusuli saani ci am ak ñaareel ba comme exemple bu mujj bi wala exemple boo ubbee fenêtre yi air bi day beesaat kon balaa air bi di beesaat fokk ñu ubbi fenêtre yi maanaam am ak beesaayi kii bi day dépendre ci bi in yu saafir bu tukkee axuka sa frère tu saafir nga tukki maa ànd moom kon balaa ngay tukki ànd sa frère fokk sa frère tukki loolu mooy condition bi d'accord moo tax xusul awal am ak bu njëkk bi min huma ci ñoom ñaar shartun day nekk condition fii xusul saani ci am ak ñaareel ba kon fa fatxu nawafisi mu ngi koy expliquer mu ne ubbi fenêtre fi misaal awal ci bu njëkk bi masalan exemple shartun charte la fi tajaddudil hawa ci bees ak ngelaw gi walladi la nga xam ne afaada jëriñ na a charte condition bi wa jazama mu maas ko sukun wa jazama mu maas mooy mu jazam maas mooy maas sukun rek kullan ku si nekk minal fi'layn si ñaari fi'l yooyu huwa mooy de in moo liggéey loolu yëpp in mooy gérer ñaari fi'l bu njëkk ak mujj kon in tafta yatajaddad ngay wax in tajlis beneen condition tamrat ñaari yëpp lay sukun dégg nañ walidaalika looloo tax tusamma def na tuddee in xarfa shartin maanaam xaraf boo xam ne xaraf condition la wa jazmin ak ab jazm maanaam day condition la mais tamit day def liggéeyam muy maas mudaari maas ka nekk muy maas ko sukun woyu sama ñu tuddee al fi'lul awal fi'l bu njëkk bi nag fi'l shart moom mooy fi'l bi nga xam mooy fi'l condition bi wal fi'lu thani ñaareel bi nag jawaaba shart mooy tontu shart bi comme fi'lu shart mooy bu njëkk bi taftax jawaaba shart moom mooy bu ñaareel bi yatajaddad al qawaid sax lay wax maanaam jamoo bi ay règle acc ñu dem mu ne yujzamu def na jazam maa mooy nga maas sukun nasbu nag yooyu war ngeen nga xam ne rafu nasbu ak jazmu nag mooy sukun rafu mooy damm bi nasbu mooy fatax kon yujzamu def na jazm al fi'lu mudaari iza sabaqahu bu ko jiitoo xarfun jaazimun xaraf boo xamante ni nag jaazim mooy kii def jëf ji mooy ismu faa'il la mooy ismu faa'il si jazam yaa ngi dégg mooy ki nga xam ne mooy maas ko sukkoon ku koy def kal xurufil atee comme xaraf yii nii waxiye mooy lam wala annaahiya laa gi nga xam ne day tere yaa ngi dégg wa in tamit day liggéey lool yaa ngi dégg exemple rek kese la jox am na ay lamma yooyu noonu moo tax mu ne lam wala annaahiya lam ak laa annaahiya laa gi nga xam ne day tere ñoom de lu ñu def ñu ne tajzimaani dañuy jasam ñoom fi'lan benn fi'l mudaari waaxidan ba de benn rek comme fi'l mudaari waaxidan ñoom benn fi'l mudaari lañ mën a jasam mooy gis ngeen ko ci exemple yi njëkk yi siis yi njëkk yi wala xarful awwal xaraf bu njëkk bi nag comme muy lam mooy lam moom yan fii day dàq xusulal fi'l am ak jëf ji fil maadi ci lu paase deful woon lii lekkul woon naanul woon yooyu yëpp sa lu paase lam yazhab demul lam yashrab naanul lam yakul lekkul loolu kon wasaani ñaareel bi nag muy laa boobu nga xam day tere moom lu muy def mu ne yan xaa day tere an amalil fi'l ci jëf ji bul dem
bul génn laa taxruj laa taakul laa tazhab bul dem laa taakul bul lekk laa tadxul bul dugg laa taxruj bul génn comme yooyu. in nag moom lenn rek mooy liggéey moom lan lay def moom mu ne tajzimu day jasam moom fi'lay ni ñaari fi'l parce que moo tax in condition la boo defee lii di nga def lee boo defee lii bu amee lii di nga am lee loolu moo tax ñaari fi'l lay gérer moo tax mu ne tajzimu dina jasam fi'lay ni ñaari fi'l wa tufiidu mu jëriñ an na xusulal fen nekk am ak jëf ji nag al awwal bi nga xam ne moo njëkk shartun condition la fii xusulil fi'li taani ci am ak ñaareelu fi'lu bu mooy bi si beneen ba mooy jawaabu shart bi kon mu ngi noonu xaruful jazmi yaa ngi noonu mudaari saa yoo ko xaraf yi jiitoo muy lam laa in ak yeneen seeni mbokk fuñ ko jiitoo rek ñu maas sukun waaw in nag xarfu condition la moom ñaari fi'l lay maas sukun waaw kon wasalaamu aleykum wa rahmatullah gaa yi abonné gul abonné chaîne bi aimé partager vidéo yu baax a baax waaw dina ci am solo trop